lan moo dal suñu askan lan la Sénégal di joxe misaalam tey ci àdduna bi suñu démocratie doonoon jànq bu ñépp noboon ñu ko doon présenté di ko wane fu nekk Sénégal nekkoon modèle ci di tàggat ay administrateur di tàggat ay scientifique di tàggat ay médecin tey ñépp ñuy xoolu réew boo xam ni dafa sàggane aw askanam ñépp ñuy xoolu réew boo xam ni dañuy dugal nit ko kaso te duñu ko teg fenn tey ñépp ñuy xool boo xam ni dañu ñuy xeeb ci àdduna bi ak foo man di nekk ngir doxalin wi nekk ci Sénégal ci ay kilifa yoo xam ni dañoo teg rek seen aw doxalin ci seen bakken ci def lu ma neex te duñu sédd cër lu mu man di doon ñu commencé ko ci wàllu justice c'est la première fois ci histoire au Sénégal ay nit di tuumaal ay magistrat wàllu corruption te du mujj fenn ba léegi xamaguñu kan mooy corrupteur bi xamuñu itam ñan ci magistrat yi ñoo jël lañu leen doon gré te ba tey waxuñu ana lan moo tax ñu ger leen lan mooy jubluwaay bi lan mooy xemmemteef fi mu ngi soog a am ci histoire au Sénégal xanaa dañu fàttali 93 bi ñu fi boomee premier vice-président bu conseil constitutionnel ndam si yàlla sa Babacar Seye Sénégal egg ci étape boo xam ni tey kenn amatul benn valeur ndax ñi ànd démb tey ñooy nekk ay noon ngir ay intérêt personnel ñu bëgg a saxal terrorisme ci wàllu politique fi ma xool foofu ngay xool boo gëmul fi may xool fa ma def la ennemi man noonu la ma wax samay nit ñu saaga la ma soppi sama xar kanam gi ma la doon xoole tey jàppale ñi gën a dëggu ci sama ay noon ndax lan ñàkk yar def lu la neex Sénégal soxla tey kilifa yoo xam ni dañuy defaraat jikko yi ci anam yu wuute nit ku nekk fexe am ngor goo xam ni ciment ngay doon di tooy rek benn yoon waaw ndax xel mel naa nangu nga am fenn foo gëm ci wàllu idéologie politique socialiste nga libéral nga wala gauche nga wala loo mën di gëm ci wàllu politique nga bëgg a traverser ñeenti nguur ndax ñàkk ngëm-ngëm démb socialiste nga woon tey progressiste nga suba libéral nga ginnaaw suba gauche nga ban idée nga gëm ci doxalin boobu yow mi taxaw naan da ngay représenter Sénégal te amoo lu authentique yow ci sa bopp sax tu n'es pas authentique ndax kenn xàmmeetul ban melokaan nga am waaw ban melokaanu politique ngay représenter Sénégal fan ngay dem lan ngay wane di wane jikko joo xamante ni bii ndaw ñi ku ko topp da ngay mujj doon ko ñàkk jom ci politique waaw moo tax député yi di ko wane toujours à l'Assemblée nationale li ñuy def ci biir ak li ñuy def ci biti safaanoo na lool ay démarche yu dafay jalgati yoon Sénégal doon réew boo xam ni dañu egg ci magistrat day jël dogal àtte ba noppi ñamu àtte ni duñu ko def kenn mus koo gis ñu dem ba dëggaate suñu ay institution dem ba dëggaate suñu constitution di ko caxatee mel ni bi ñu koy bind dañ ko binde woon crayon ndax intérêt politique ñu dem ci réew boo xam ni ku amul benn pal xanaa rek ni ma may jabaru ki ñu fal di jël ay dogal di def ay négociation ak ay waxtaani guddi waaw jabaru ku ñu fal luy yoonam ci suñu situation réew ba muy dalal ay gréviste wala ay jàngalekat pourquoi mu demee noonu réew boo xam ni da ngay nekk benn bañkat nekk benn activiste xememteefu kilifa yi dul jéem laa baab ger la jox la xaalis te du mujj fenn ngir ëlbati sa xalaat ëlbati sa liberté ëlbati sa sañ-sañ finalement ñu jël ñi nga xam ne ñooy fenkat yi teg leen ca kaw ñu nekk ci podium ba ñu ni dañoo siiw dañoo am buzz ndax ay influenceur lañu saaga nit ki tey suba nga saaga ki ka saaga te di ko tagg Sénégal rek la am moo tax ma ni kii remplacé Macky Sall am na sas wu diis di gën a nekk priorité ci moom mooy defaraat jikko yi waa Sénégal jikko yi bien sûr bu ñu waxee jikko yi d'emblée mooy banqaas bu mu mën di doon ci nekk ci réew mi ña fa nekk di liggéey jéem a am jikko yoo xam ne dañu leen a gërëm mais tey Sénégal tuuti na Sénégal sew na ci wàllu doxalinu politique boo jëlee misaalu détenu politique yu ñu jàppoon te bàyyiwaat leen question bi ngay laaj kilifa yi mooy lan lañu leen jàppe woon bu fekkee dañoo defloo lu dul dëgg xanaa bu ñu leen dee bàyyi sax war naa am fu ñu ko teg grâce lay doon wala amnistie lay doon
wala lan lay doon bu fekkee dafa amoon ay accusation yu tegu ci seen kaw ndodd ndeysaan maa ngi seetaan kenn ku bokk ci ñu libéré mu ni àttekat bi dani ko waa d'accord demal toog fee rek laaju ko sax lu mu def ba mu neex ko mu ni jël leen ko yóbbu mu def kaso ay weeri weer am na koo xam ni dafa tëj magasin am dem këram di ñibbisiwaat ñu dogale ko ni ko da nga doon manifester mu ni déedéet ñu ni ko kaay dañu lay yóbbu mu ni kon bàyyi leen ma tëj sama magasin ñu ni ko doo ko tëj noonu la bàyyee magasin am dem waaw xeetu doxalin yooyee nga xam ne joxuñu nit ñi seeni ay droit nan la mën a ànd ak ñu respecter suñu ay bànqaasi réew bu fekkee ñoom ñi jiite bu ñu sàccee lekk mu rees dara du leen ci fekk bëkk démb da ngaa ndóol te nga bëgg ne nekk milliardaire te amoo benn takkatel ndomba tànk bu dul simple ministre nga wala DG wala am foo féete ci wàllu nguur même boo jalgatee tous du la ci fekk gis nañu sax ci ay manifestation kenn koo xam dafa génn pistolet nekk ci mbedd mi taxaw di tiire ay bal ak di def ay sommation ak naan bépp manifestant bu ma jigee ma abattre la et ba léegi mu jégul fenn parce que dafa féete ak nguur gis nañu ñoo xam ni dañu leen dénkoon alalu askan wi ñu dem ba yàgg xaalis ba ni meng ba noppi ñu ne xaalis boobu kenn du ko tudd ku ko tudd ñu ni da nga ñu accuser wala da nga ñu diffamer Sénégal askan wi bëgg am ay explication ci infrastructure yi ñu fiy tabax moo xam TER moo xam BRT bëgg xam partenariat yu am diggante ci ay sociétés yu bëri nga gis ay nit yoo xam ne ay entrepreneur lañu yu gagné marché état te ñi leen di fay xaalis bi fii ak séddoowuñu ak ñoom seen alal du ñu leen fay seen xaalis dañ leen di koñe bloqué leen ñu mujj nekk ay chômeur ñoom chef d'entreprise yooyu mujj tëj seen ay entreprise gis naa benn chef d'entreprise bu ñu dugal kaso parce que xaalisam mu ngi trésor public te ba léegi mënu koo fayeku te ñi ko joxoon ay fournisseur am nekk ci ginnaaw ba mujj dañ ko clamé gis naa ay chef d'entreprise yoo xam ne amuñu benn qualification di gagner marché d'état ay millions et millions yu dul jeex parce que rek xam nañu ki nga xam ni moom mooy joxe marché yooyu ci nan kon la ñuy joxe marché yi jënd ay cahier jënd ay bic jënd ay feuille nettoyer fomp ñu jël marché bi jox ko seen benn waay ngir mën ci am benn pourcentage ngeen bëgg a jël Sénégal def ko nagu ñeenti ween kenn ku nekk di rat di naan dañu dend ak yow te nga xam leen baa ñu jigéen la loolu fii ak dakkul réew mi dafay continuer di dellu gannaaw bien sûr Sénégal dafa dellu gannaaw ndax am réew bu ñu demee ba ndawlootuñu institution ya kenn respecteetul constitution ba di jalgati luwaay di ko xotti mel ni ku yor sa tissu ku fa dëkk war ngaa tiit dëkk boo xam ni boo waxee dëgg mën naa doon lu lay dugal kaso dëkk boo xam ni boo tàggoo di dem débat say mbokk dañu naan la waxal loo xam ne balaa ñu laa dugal kaso ñu fi nekk dañuy tëjee dëkk boo xam ni dañuy dugal nit ki kaso tabax seen tabax ni tabax bii fukki nit ñoo fi xaj waaye jël lu toll téeméeri nit dugal fa waaw yow mi dugalaate kaso yaa gën a dëng parce que li ngay def du yoon ndax yoon nee na la waroo koo def ndax lii ñu tabax fukki nit ñoo ci nekk boo fa dugalee téeméeri nit da ngaa jalgati lan moo tax Sénégal ngeen bëgg jël kaso yi def ko rek dëkkuwaay saa boo meree dugal fa nit ngeen bëgg jël suñu réew mi ñi ñàkk xiif bëgg génn ci ndóol ak jafe-jafe gi ñu jànkuwanteel ngeen soppi ko samandaay film la mandat bu Ousmane Sembène mandat boo xam ni moomoo ko tax laa leb fu nekk jotoo ca mandat ba am nga ci blessure bu nekk mujj gi nga doon kuy dox di taxawaalu tey waxtu askan wépp mujj jël seen një ba xamatuñu fu ñuy teg seen tànk bien sûr misaalu film mandat loolu moo tax da ngay waxtaan ak ndaw mu ataa yàlla jox la nga naan ci suba ga ñu ne la deena ndax gaal ga mu duggoon suux na ba muy dem tàgguwu la nekkite yow booba waajoon na am na sax xale yoo xam ne bi ñuy dem amuñu paas dañu leen a taxañ noonu dugal ci gaal gi ba mujj gi ñu naan am na ñu nekk ci ginnaaw immigration clandestine ci parti politique yi ñu naan am na ñoo xam ne ñooy jënd ay gaal pour dugal ci boy yi parce que dañoo bëgg boy yi wàññeeku ci dëkk bi dañoo bari lool ñii di ko tuumal parti au pouvoir ñii di ko tuumal parti yi ne ci opposition bi ndax nee nañu boy yi dem dañu am appartenance politique boo xam ni donte woon ci opposition bi la ñu féete dafa am ñeneen ci opposition bi ñoo xam ni bëgguñu kooku raw leen ci wàllu politique c'est-à-dire booy étaler jikko yu bon yi nga xam ni dem na ba tuutal suñu réew suñu darajay réew suñu tolluwaayu réew ci Sénégal mënu lim jikko yooyu te dafa mel ni
toujours dafa yokku di gën a kawe nit ñi di gën a ñàkk xam seen place di gën a ñàkk xam lu ñuy taxawee respect dàqu Sénégal dëggu dàqu Sénégal personnalité dàqu Sénégal wax lu dul dëggu itam ni fi faax jamono ji ñu toll wax lu dul dëgg sonalul kenn ñu toll ci réew boo xam ni tey lépp incertitude la kañ lañu dem élection xamuñu kuy remplacer ki fi nekk xamuñu nan la ko yàlla remplacer xamuñu ñi nekk kaso lu tax ñu dugale leen kaso xamuñu ko lu tax kenn ñi meetu la wax dëgg xamuñu ko lu tax boo waxee sa xalaat ñu am fu ñu la féetale xamuñu ko Sénégal mujj nekk jëmm joo xam ne dafa tawat foowe boppam amatul classe ni personnalité Sénégal tey bu doon ab jànq li ma ko waxee ci njaal benn gi jànq la ba kenn nobatul réew mu naq day jiite tey bari na ci candidat yi di xëccoo bëgg a jiite Sénégal koo ci tëddaloon ba guddi ngay yee ko ni ko kaay ma jox la Sénégal mu gàntu ndax jarag la joo xam ni kenn xamul kañ lay wér secteur yépp a tawat éducation tawat na enseignement supérieur tawat na transport bi tawat na santé tawat na connaissance fi ñuy jàngale métier tawat na administration tawat na waaye bi ëpp solo te muy tawat ji gën a bon te njett waa Sénégal mooy tawati jikko yu yàqu dem ba ci ku ñu ni am na takkatel ndomba tànk te ñàkk wax lu dul dëgg du ko déranger nga tëg nit ki loxo tax nga jàpp ko di ko dóor ci côté way takk der yi nit ki jàkkaarloo way takk der mu wax ko mu lànk bañ a def li mu ko wax respect bi war a dox ci suñu diggante ñun ñi sekk réew mi ci kenn ku nekk li ko réew mi jagleel moom lañ dem ba xamatuñu ko ñuy dund tayeef goo xam ne teguwul fenn ba kañ kenn mooy responsable bi et pourtant da ngeen naan kilifa diine yi nañu wax mais ñu ngi wax ni ngeen bëggee ñu waxe ko la ñu dul waxe ni ngeen bëggee ñu defe ko la ñu dul defe kilifa du tayle boppam ci penc surtout jamono ji nga xam ni nit ñi saaga kilifa diine ak kilifa aada lañu yemale saaga ku ñu bokkulul xalaat ak naan ndox lañu yemale fulaalatuñu benn yoon li nga xam ni mooy nekkinu nit ci boppam en tant que tel waaye dañu dem ba wàcc seen bopp ba mel ni ay bàyyima wala bàyyima sax tane leen daanaa ko wax benn bis ma ni bu jëkk da nga doon gis oto yi ci kaw tali bi di rey muus yi di rey xaj yi ak fas yi ak nag yi traversé ci kaw tali bi ak mbaam yi waaye yooyu daanaka rarement ngay gis léegi ñu dee ci kaw tali bi xam ngeen luy dee ci kaw tali bi nit ñi ñoo egg ci réewande foo xam ni xamuñu nu ñuy jéggee tali xamuñu nu ñuy dawale oto kenn ku nekk di doxale maa tey ba mënoo xëy suba ba ngoon jot te déggoo oto bu rey nit benn camion dem rek daa saaraan ca Colobane fekk fa jaaykat yi nekk mu dugg ci seen biir boom ci ñoom ñaar ak yeneen ci ay xeeti jikko ki doxalin yoo xam ne toujours ay bakken ñu ngi ciy rot nit dem hôpital ñu ni ko fii ak sa mbokk ñëwul garanti la kenn du la faj doon teewoon ni urgence la nit doomam dee hôpital ñu ni ko boo fayul sa facture kenn du la jox sa néew ñuy compter at mu nekk ay néew yu nekk ci morgue yi te kenn xamul seeni ay mbokk dañuy mujj dajaloo ci benn association jël leen dem suuli leen xale bu tuuti nekk kër ndeyam ak kër baayam benn samba booy fekk ko fa ni ko cas yóbbu ko ba noppi boole ci di laaj xaalis nga teg sa jur ñu ñëw sàcc ko nga teg sa boutique ñu dajji ko ba ci sax banque yi gars yi dañ koy song digg bëccëg fii ci Sénégal la xewee nit ki yor ngànnaayam fekk nit ku toog di liggéey mu dóor ko dóor bal ki mu dendal et mujjul fenn finalement ñu naan du ab sénégalais xeetu jikko xeetu doxalin yi dem ba wàcce suñu personnalité ak ñun ki ñu doon ak sénégalais bi ñu doon moo ñu mayul benn yoon ñu développé yërëm naa lool ki remplacé Macky Sall parce que askan wu sonn askan wu jaaxle askan wu jafe orienté askan wu jafe jubbanti askan wu dëgër bopp askan wu metti lool askan wu xam ne dañu leen a teg souffrance ba yëgatuñu benn métit la fi fekk waaye askan woo xam ni itam lu ëpp ci jikko yi dafa yàqu du cër du respect du kaddu du jàng du doxalin du démarche du dara lu ñu dugal respect te bindkat ba neewoon na aw askan wu mu mën di doon bu jikko askan wa yàqoo la fa nekk lépp yàqu na bu suñuy jikko yàqoo nag kon suñu réew mi ci boppam moo fuus dafa nëpp te duñu ko sànni nan la ñuy def ba mu baaxaat nag lu ñuy mën a sauver Sénégal daanaka moo góoma yam kenn du ko faj te xolli woo ko ki remplacé Macky Sall yërëm naa ko lool am na sas wu diis
waaye foog mu am classe am personnalité ngir mën a jubbanti ni réew miy doxee ni muy doxee bu ma ko waxee du waa Sénégal donc ak ñi jiite waa Sénégal ndax bu leen fàtte ni politiciens yi jiite Sénégal li ñu yàq ci réew mi golo yàq ko ci àll ci wàllu doxalin ci wàllu jikko ci wàllu melokaan ci wàllu maa tey ak yeneen askan wi fekk si leen ci nag ñu mujj nekk daanaka benn ndumbelaan wala lamb golo ku jóg daanu loolee nag bu desee ci biir askan wi ñu bëgg koo dunde foog ñu indi changement rek moo ñu mën a génn tey ci guddi gi ñu nekk parce que li yàqu dafa bëri te góom bi dafa xóot caaxaan saafarawu ko abonné leen MMD Média